What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Summer guy. Yeah, before going further, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, Dukumakumba, Lamba, Summer Town. It come my Pap J, Ibrahim Ndao, Mustafa Mane, Dogut from Belgium, Abakar Diallo from Russia, his elder Ismail Diallo, di ko may Amadou Dame Diagne, suma chéri ko ma Mané salon. Every week they change bopp bi moom do tax salon yi dox quoi. Omar Fall ñaaw sikki nam seen Moudou Fall nante Kaolack di ko may Ndeye Cheikh fële ci Europe mook jëkkëram di ko may Mamita Sibi nam seen suma gain la bon tey sama gars yi damay wax ci làmb tu vois si làmb laay wax parce que dama ma naqari trop mooy li Balla Gaye jël Boy Niang quoi loolu ma gën a metti balaa may dem tamit naa wax ci Lac de Guiers kii Eumeu Sène balaa may ki ci Balla Gaye Boy Niang mais balaa boobu damay ñëw présenter leen sama boy bi benn boy entrepreneur sax sama collègue la quoi ñooy jobandoo mais xool ay Jordan lay jaay quoi naam seen mooy Jordan ten bi de Boy Ndiaye Choose HLM la nekk quoi entrepreneur xas la tu vois day job ba pare mais teewul mi ngi teg yeneen affaire di employé yeneen nit donc kii moom dafa jar a jàppale quoi 250 millions yi ñu sàcc ci farba moom bu ñu ko joxoon boy bi gëm naa ni gars yi su may retour bëreeti quoi moom mi ngi nekk fële marché HLM tu vois HLM la ne tu vois numéro bi mooy 77 859 54 95 77 859 54 95 ku def tànku ne yow la neex su laa dul dem di oo waa diaspora yónnee ma dàll wala dara gis na dàll bi day am sax or xoolal dàll bi day am sax or gis nga Ndiaye Choose gis na dàll bi day am sax or ba damay dox man yàlla bu ñu agressé sax ay 4 paires Jordan la ma jox quoi bu génn mu jox ma Jordan 2 3 4 ba 10 mooy loolu Ndiaye Ndiaye Choose la mu nga fële ci HLM 77 859 54 95 sama gars yi bu pub bi jàllee nag Ndiaye war ngaa fay nag Ndiaye Choose sama copain la nag quoi ku baax la bon sama bu jàllee nag damay ñëw ci Lac de Guiers ñëw ci Lac de Guiers kii Eumeu Sène balaa may dem ci Boy Niang ak Balla Gaye bi xam ne dafa yëpp dañoo yëpp tu vois ma ñëw def sama analyse après ku mu neexee nga wax sa xalaat ci suuf quoi forcé wu ñu kenn naan lii moo nii li sama xalaat laa wax quoi man fan sa Balla Gaye la mais dama lu ma naqari trop quoi te naa lu tax la moo tax mu naqari ma après yow boo ma yeneen idée nga wax ko ci suuf li fi may njëkkee mooy Lac de Guiers Eumeu Sène Lac de Guiers Eumeu Sène gars yi dañu jàpp Lac de Guiers di ko blâmer naan comme quoi que la kii Lac de Guiers bëriwul ak affaire yooyu noonu quoi man saa yi man sénégalais yi dama leen dul comprendre quoi tey jii dafa mel ni nga jël Mourinho bu doon football Mourinho noo koy jëndee ci def ko entraîneur équipe et tu t'attends à ce qu'il te produise un beau jeu Mourinho tacticien la day défendre boo amee benn bii baax na l'essentiel mooy bu mu jël défaite loolu lay tactique Mourinho mais Lac de Guiers kan moo ko mën a gis Lac de Guiers mooy day ñëw combat mu ne day song jël initiative bii la ko xaw a jéem a def mel ni xuusmaa ñàpp yooyu mais Lac de Guiers amul dara loo leen ko wax amul leen dara loo leen ko wax soit da ngeen di mere promoteur bi wala ngeen di mere mbëri jël avancé mais moom li mooy tactique am mooy maanaam tey ji moom du song day xaar Lac de Guiers moom tey bu ñëwee ñu ne làmbu Lac de Guiers mu ñëw di song rek xam leen loolu kooku du Lac de Guiers wala wujju yaayam moo ko liggéey quoi mais loolu di jukko Lac de Guiers xamul song bu songee rek mooy àdduna bi day tukki ku nekk na nga fay say bor mira sa bopp dem donc bu leen blâmer Lac de Guiers Eumeu Sène moom moo waroon def lu mu waroon moom moo waroon ñëw def la mu mënoon tu vois la mu doon def ñëw dox ci ay kaw Balla Gaye dox ci kaw Modou Lo buy jël coup rëpp mu jël coup nekk naa la comment te nag loolu tamit c'est incompréhensible Eumeu jël na coup bi passé sañ ne chat échaudé craint l'eau froide jël na coup di waaj a dee dugg na gars yi dóor ko dóoru métti dóor boobu mën na ko def psychose mu ne man dootuma song parce que daan su ma songee kat gars yi mën nañ ma dóoraat loolu mën a nekk ay kii si bopp bi ba tax Eumeu ragal a song lu tax ngeen jël affaire bëgg a jëfandikoo Lac de Guiers Lac de Guiers yu dañ ko xamee ñu ko song c'est que dañuy wax dëgg quoi Lac de Guiers kenn xamee ko song donc boo ñëwee Lac de Guiers dafa war a song tey ji da ngay wax lu la neex man de Lac de Guiers bu songee damay bett wala man wujju yaayam moo ko liggéey parce que moom mooy Mourinho technique am la Mourinho doo ko jëndee ba pare ne beau jeune kii ba pare nag Lac de Guiers dafa mësa nag bidaay gars yi ngi waxaat Lac de Guiers Gris Bordeaux yéen ne ngeen Lac de Guiers du bëri kon loolu koy tëggee mais Lac de Guiers am na ñaan nag non Lac de Guiers am na ñaan de am na ñaanu waajur nag Lac de Guiers vraiment gisum dëkkuma ak moom mais comme ñaanu waajur la parce que moom da ngay ñëw sénégalais yi ne la yow doo bëri da ngaa soof xëlëg ñu ne kaay ka joxaat Gris Bordeaux yéen na kenn sénégalais kenn xamul loo leen bëgg de Lac de Guiers mënul bëri après nga koy joxaat kii nii vraiment mooy loolu Eumeu Sène moom dafa mel ni rek ku doon dawal def choc léegi moom buy dawalaat bu déggee bruit rek day xaw a defe ne choc bi mooy ñëwaat dóor bi ko booy bi dóoroon moo tax mu ragal ñëw di song Eumeu tamit da ngay song bul na waa ji bëréwul yaa daan ñëw di manœuvrer mais manœuvrer woo tout le temps yaa ngi taxaw ci saako yi Lac de Guiers ne la ñëwul si digg bi mais doo ñëw si digg bi taxaw si saako yi sénégalais yi loolu duñ ko wax loolu na naan saraax dem ci Balla Gaye kii waay booy boobu booy ñaaw non Balla Gaye man xam nga da nga tabax sa kër mariste am problème xaalis wala Aziz Ndiaye mu nekk sa nopp bi di ko yëy naan laan tey ji làmb dafa gàtt carrière bi dafa gàtt bëri li ngay bëri nga dem mais tamit làmb dafa am norme quoi tey ji yéen bu li Tyson doon wax ngeen naan du mbër Balla Gaye xam ne tax naan non Tyson du mbër sport business man samay fan si ñoo tax may bëri léegi d'accord xam nañ da ngeen di bëri pour xaalis quoi kuy bëri on travaille pas pour être mouton on travaille pour acheter mouton loolu d'accord naa quoi mais Balla tamit làmb dafa may norme Boy Niang tey ji boom tey ji mën naa concevoir tey ji Boy Niang nga bàyyi bu mu bëri comment dirais-je Tapha Tine bu ko daanee nga jël ko loolu day comme kenn du wax dara parce que Boy Niang day agsi Boy Niang su daanoon Lac de Guiers combat bële Boy Niang day agsi mais tey ji nga bàyyi Boy Niang boo xam ne tey ji vraiment li tax nga jël ko vraiment problème xaalis kese la Balla
Balla xaalis rek tax nga jël ko du say supporter taxu nga jël ko amoo looy prouver bëggoo booy bi may bi chance parce que booy ñaa prouver fu loo xam ne tey ji jar na kii booy ñaa leneen rek la mënoon prouver tey ji mooy mu daan Tapha Tine wala mu daan la dëggeer ñu ne prouver na mais Balla ban norme nga ko jëlee aspect financier kese parce que Gaston yéen seen nopp yi ne lamb ji dafa metti dootuma fayee 80 millions du warum boo demee sa cachet yi leen fay baaxul tu vois Aziz Ndiaye tamit ñëw di la këcc Aziz Ndiaye moom bu ñu la fayee xaalis sax yàgg Sa Thiès mën a bëri leen wala yàgg sa doom bàyyi mën a bëri leen non c'est pas ça lamb dafa ay norme tey Ama Baldé ak Modou Lô Ama Baldé dafa prouvé Ama Baldé dafa daan prouvé ba Sénégalais yi ne lii mooy kii mais combat boobu Sénégalais yi waxuñu ko ñorul Sénégalais yi waxuñu ko tey ji Boy Niang nu mu doon taxawee Sénégalais yi ñoo ñëw layal ko nekk Boy Niang defal lii wala lii mais waxuñu ko parce que combat bi ñorul dafa def bak mu redoublé gars yi dóor ko mu daanu mu ñëwaat donc yow waroo ñëw jël Boy Niang noonu yow Balla Gaye sa problème mu xaalis ba mu tax tey ji ngay bazar de làmb ji wala ngay bazar te bu la Boy Niang daana tey fu ñu jëm te bu ñu waxee dëgg rek Balla nag bu ñu waxee dëgg yaa ngi ñëwaat de mais Boy Niang mën na laa daan parce que bu ñu xoolee physiquement nii ñii athlétiquement nii Boy Niang athlétiquement moo gën a pare Balla Gaye mi yaram bi ñëwaat mais ba léegi biir bi daa des Boy Niang moo gën a athlétique man gis naa Boy Niang benn yoon Boy Niang de gisuma bën amul dafa taxaw dafa bëgg lu yomb rek a jàpp nag Boy Niang bëgg lu yomb rek mais benn mbër bu ko doole benn mbër gënu ko taxaw physiquement dafa taxaw physiquement léegi Balla Gaye boo caaxaan parce que Boy Niang moom si genre Balla Gaye gi la aayee quoi mooy mbër muy wut mbër muy ñëw Boy Niang kay da boo defee ni jos ñëw na ko ñëw ma fa lay fàttee du bëre wala nga la guerre mel ni moom xam wax la guerre xam nañu bëri jikko nag ñoom dafa mel ni ñoom ñaar kii dafa juddu 10 heures ki juddu 10 heures 2 ñoom ñaar duñu sonko du ñoo bokk jikko tu vois léegi Boy Niang booy ñëw Balla ak fugu bi mu am day ñëw bëgg mu humilier booy bi dóor fii nii booy bi mën na si am yaa Cheikh rek daan na léegi boo daane yow Balla Gaye ñun loolu ñuy wax ñun ah li ñu liggéey ci ay Yékini liggéey ko ci ay Tapha Gueye liggéey ko ci ay Tyson lépp day naax saay naan liggéey ba dee baabun di golo di bay baabun dunde Boy Niang lu mu fi def daanu fi kenn bàyyi ma njoon guy gu mu fënax kii wéef nu mu di sa Garga Mbossé wéef ñooñu de la fi daan nga ñëw bëgg jox suñu roi des arènes li ñu liggéeyoon ci année yëpp rampé carrière bu rafet Boy Niang bëgg ñëw jël ndax lan parce que soxla nga xaalis non c'est pas ça tey ji bu leen na ma làmb xaalis rek parfois joueur professionnel yi dañuy toog ñun la mais est-ce que dina àdduna dina dem ba Cristiano Ronaldo ne mi ngi ñëw jouer si Guingamp xanaa bu ko defee kay pour être caritatif la maanaam pour ñëw dimbal association wala maye deret wala dara mais Cristiano Ronaldo àdduna warul dox bu mu ñëw ne muy fubal ren lu muy def ren wala Guingamp ak fu mu jógee yëpp ay Liverpool yëpp xanaa kay mu dem sax MLS fin retraite wala mu quartier bi nga xam ne tey fa la juddoo woon tey ji fa la ca Portugal mu fubal fa mais la Balla lu la boole man Boy Niang bu lu xaalis laa bëgg xam non nee na ma lii rek yéen wax leen ko ci commentaire ndax kii la ndax palmarès la ndax kii la booy bi daa prouvé wala da prouvé mooy nga daan Lac de Guiers prouvé mooy nga daan Tapha Tine mais daanagul Tapha Tine léegi bu ko Tapha Tine daanee nag Balla Tapha Tine daan ko supposons Tapha Tine daan Boy Niang yow nga daan Bombardier booy Reug Reug ñëw def preuve am nga doon jox Reug Reug preuve chance am wala keneen mais ngeen xañ ko ñëw jox ko kii loolu du yoon Boy Niang da ko bàyyi mu bëri Tapha Tine bu ko Tapha Tine daanee mu bëri Reug Reug bu ko Reug Reug xeebul bu fekkee dafa daan Tapha Tine nag yow mu bëri yow Balla parce que yow Balla même bu la Bombardier daanee amoo looy perte parce que yaa ngi cercle VIP bi sa palmarès mënutul yàqu mais yow yaa fi nar a nekk tey ji kii gars yi naan tamit moom tu vois mbëru kii communicateur traditionnel la ñoo koy jéem a booster wala dara mais vraiment c'est de n'importe quoi Balla Gaye vraiment tooñ nga ma trop waaw poche yu bënn wala tey jii wala problème yoo xam ni wala Aziz Ndiaye yéeg sa nopp lu tax ngay sacrifier fans yi quoi parce que vraiment bu la Boy Niang daane ñun fu ñu jëm yéen doo xalaat sa bopp kese quoi da ngay xalaat nit ñi quoi parfois jour nañ ko fay xaalis bu bëri mu ne du ma dem club bopp parce que mu fa demee damay toog ba tu vois mais da ngay xalaat lenn quoi lépp nag kenn du lépp Sa Thiès la nag lu ñu dal ñun waa Balla Gaye lu ñu dal rek Sa Thiès la tey jii Sa Thiès moo fi nekk dof ba Boy Niang bi di cali boo ko fere noonu lii yëpp du am lii yëpp yow la feebar bi yëpp yow la yow daal tey kii Boy Niang bu doon corona yaa ko jëlee Wuhan ñëw si avion bi indi ko Sénégal boo toogoon Wuhan ba ñu faj la fii corona du fi ñëw Sa Thiès comme corona sama gars yi doo leen ko sama kanam gu ñaaw yi génn ngeen wax seen xalaat nag ba li sama xalaat nag combat bi du yoon Modou Lo Ama Baldé combat bu neex nga waaw naa coof bi di ñëw Modou Lo Ama Baldé parce que xeex yi bokkul Ama day jam fusil à pompe crack pom Modou la noonu mété ratatatat donc Modou mu gën a gaaw loxo quoi Ama day jam day def nii di mëb di dóor mais fu mu la dóoree fusil à pompe la da ngay éjecté wu dem Modou la nag mu gën a gaaw loxo quoi tu vois Modou day may tànk Ama day plaqué Modou day mbot Ama day jëli combat bu naa si ñëw quoi bay tey télé jëleen mo waaye gars yi xam dara si lamb di wax fi di son nii